لك بسم الله الحمد الرحمن يا الرحيم ذا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi tedd yi ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala di ko jéggul suñu mboolem rëcc-rëcc ko ñaan itam mu def nañu alquranul karim muy téeram bu màgg bu tedd bi nga xam ni képp ku roofoog moom tedd waaye itam képp ku ko dummooyu texee di mi ngi noonu ñu ngi koy ñaan téere boobu mu defal ñu ko mu nekk lay dundal suñuy xol nekk itam la ñuy niital suñuy xel nekk itam lay jàpp suñu loxo di ñu wommat ci fépp foo xamante ne fii fu ñu nar a jaar la mi ngi noonu di ko ñaan itam mu julli te sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamu alay ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xamante ne kii mi ngi jéem a góorgóorlu ci seen yoon ba keroog bis bañ ci taxaw mi ngi noonu ginnaaw ci loolu itam ñu ngi ñaanal mbokk yépp rek fépp fu ñu mënti nekk yàlla defal leen sutura defal leen jàmm defal leen itam barke mi ngi noonu bu loolu weesoo itam kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay ci jotaay yi nga xamante ne moom mooy seen jotaayu alquranul karim yi nga xam ne suñ boroom ci ndimbal ak mbaaxam defaloon nañu ca tawfiq ñu jotoon ca am luy tolloo fukki jotaay ba tey war a nekk suñu fukkeelu jotaay ak benn mi ngi noonu kon ba léegi mu mel ni ñi ngi ànd ak yow mbokk mi ci suratul fatiha bi nga xamante ne moom lañ la tànnaloon ci jotaay yi nga xamante ne fa la ñu tàmbale kon mu mel ni ci jotaay bu weesu gisoon nañu nag ci wàllu njàngin mi ci boppam ndax mbokk mi war na góorgóorlu ba na mu jànge alquran saa bu xëyee njàngin ma di gën a rafet waaye mbokk mi bàyyi ci xel ni alquran boobu kat nekkul ni ci saw làmmiñ la wàcc waaye ci làmmiñu keneen la wàcc kon war nga góorgóorlu ba di ko jàngee comme ni nga xamante ne dégg nga noona la ko waa làmmiñ woowa di jànge mi ngi wala sax bu ko gën a war moom ndax alquran moom kenn moomu ko alquran kenn moomu ko ku la ci gën a tàggatu ku ne rek moo la koy gën a man moo tax al imam ibnul jazari alayhi rahmatullah waxoon rek wa laysa baynahu wa bayna tarkihi illa riyadatu mri'in bi fakki mu ne nag njàng mu rafet dégg nga mu ni loolu kenn moomu ko ku la ci dàq entraîné wu rek kooku moo la koy gën a man kon bee passé gisoon nañu yenn yàq yi nga xamante ne dégg nga nit ki mën na ko yàq mu changé maanaam lu mel ni kii dégg nga alxamd ñoo xam ne alxamd nag buñ ko xam mooy wépp sa war a wuy fay rek dégg nga loolu nga ne lillah yàlla ko kon boo ne alhamdulillah kon loolu itam dégg nga waxoo li nga xam te moom la yàlla bëgg a wax ñu waxoon itam na nga moytu itam nag alhamdu ndu boobu loolu du arab nga moytu itam lillah déedéet na nga ne lillah beneen bi topp mooy waxoon nañ ne rabbil alamin bul def ni sa tuñu ro wala nga ne xaalamin wala nga ne alamin waaw mu nga yenn saa itam nga dégg koo xam mu ne ma bu dee rawatina suñu mbokk pulaar yi alhamdulillahi waaw alhamdulillahi déedéet alhamdulillahi waaw alhamdulillahi déedéet waaw déedéet loolu bu ko wax waaye alhamdulillahi rabbil alamin gis nga kon loolu gisoon nañ ko ci jotaay bee wees kon nag tey ci gàtt rek ñu ñëwee nag ci beneen côté ci wàllu maas yi ci seen bopp ndax mag ñi bu njëkk dañ daan yar nit ñi ci côté yu bari kon mag ñi dañ la daan wax ni alquran bi génnul maas yi benn mekk maas kaw woo xamante ne maas kaw yet la mbaa mu nekk sukkoon nga xamante ne day tëju mbaa mu nekk damma nga xam maas ka lonk lay doon buñ ne maas nag waxe wuñ ko ci wàllu naxu mën na am ki jàng naxu moom grammaire arabe man taxaw fa ni non ñun maas liñ ci xam mooy ñett yi mooy benn fatha wala kasra wala damm ñu ne ko déedéet waxe wuñu nag maas ci côté naxu waaye dañuy wax maas ci côté lépp loo xamante mooy yi nga xamante ne dañ koy teg ci kaw araf bi ci bopp dañ koy teg ci araf bi ci bopp kon yi ñuy teg ci araf bi benn mu nekk aw yat woo xamante ne bi day jub xocc rek benn mu nekk yat woo xam day jub xocc benn yat woo ne ci kaw mbaa mu ne ci waaye yat woo xam day jub xocc kon kooku mooy ki nga xamante ne kii nangul na suñu borom tabaraka wa taala d'accord na dégg signé na pacte bi nga xamante ne bi mooy engagement bi nekk ci alhamdulillahi rabbil alamin nangul yàlla ba mat sëkk nangu rabbil alamin joogu d'accord ne yàlla moo ko moom mooy kilifaam kon kooku day taxawaayu dégg nga ki nga xamante ne kii dégg nga mooy masque yet woowu noonu kooku moom ma nga ci yoon wi jub xocc moom tabaarkalla mi ngi noonu léegi nag ni ñuy nekkee ci yoon wi day gën a kawe ki nga xamante ne kii moom dégg nga xaw na sàggan tuuti ba xaw a mel ni man kooku donte ne mi ngi ci yoon wi waaye nag kooku day nekk kasra mooy maas bi ñuy teg ci suuf alhamdulillahi lii gi kooku masque bi ci suuf la nekk waaye nag teewul daa jub rek waaye donte dese naa àgg nag ki nga xamante ne kii nag moo àgg ca martaba ya gën a neex nag ya gën a kawe kooku nag mooy tolloog masque yat bi nga xamante ne moom la ñu teg ci kaw kon kee jub na kii jub na waaye nag kee ko ëpp martaba moom mi ngi noonu kon ñun ñëpp dañ fexe rek comme ni nga tàmbalee ci alhamdu rek googu nga góorgóorlu fexe ba bokk ca waa maratib ya gën a kawe moom fatha boobu
alif boobu kii boobu maanaam yat boobu na mu jubee noonu nga fexe ba pa noppi nekk ca kaw gis nga kon araf bi nga njëkk a wax rek gis nga mi ngi noonu kon nga góorgóorlu ca bu baax a baax mi ngi noonu beneen bi topp mooy sukun bi ci boppam sukun bi mooy kan mooy contraire u kële moom mooy ki nga xamante ne kii moom sàggan naa sàggan ba seytaane ba mu mujj nekk ba mu mujj nekk genre bal ci loxo seytaane maanaam mooy comme xale bu ndaw bi yor bal xam nga fu mu bëgg mu dem rek bal bi dem fa daa am ñoo xamante ne nag noonu lañ mel seytaane bal sax am na ñoo xamante ne ñoom ñoo ustaadu seytaane ñoo koy jàngal ay pexe waaw ndax nit ñi dañuy jàngal shayatin ni ay pexe waaw mu ngoog kon ki nga xamante ne kii mooy taxawaayu sukun boobu mooy kan mooy ki nga xamante ne kii masque kii boobu nu mu tudd masque néeg boobu mooy ki nga xamante ne que seytaane pare na ci moom kooku moom sonnatul ci moom kooku mooy laam googu niñ ko sukkoon ak miim gi xam alham du bi nag nga xamante ne mooy damma bi nga xam masque lonk la masque lonk boobu nag mooy kat mooy ki xamante ne kii dégg nga ak mbaax ak mbon ñaar ñoom ñu ngi koy xëccoo ki nga xamante ne kii mooy ak mbaax mi ngi xëccoo mi ngi xëcc côté kaw jàpp ci kaw bëgg koo wàcce pour mu tàllal xam nga masque lonk di la def léegi kee mi ngi jàpp ci kaw bëgg koo tàllal mu tàllalu ba bokk ci ñële waaye seytaan itam mi ngi taxaw itam masque lonk boobu pour mu tëj ko ba nga xam day nekk sukkoon kon nag yow mbokk bi yow yaay tànn ndax fatxa nga ndax masque lonk ndax masque yet nga bëgg a doon wala masque néeg wala masque lonk yow yaay seet kon yàlla nañu yàlla dimbali defal ñu tawfiq bu baax a baax mi ngi noonu kon loolu ay sew-sew la woon yoo xamante ne mag ñi dañ ko daan yare nit ñi di leen ci joxe misaal ci loolu kon kenn ku nekk na góorgóorlu ki nga xamante ne kii góorgóorlu na jëfe alhamdulillahi rabbil alamin boobu d'accordal yàlla de mooy kilifaam kon kooku dégg nga mooy taxawaayu nag dégg nga masque yet boobu xam daa jub xocc beneen ba ci topp nag mooy dégg nga ki nga xamante ne ki mooy taxawaayu sukun boobu masque néeg boobu mooy kat mooy ki nga xamante ne kii moom dëddu na li fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi dëdd na alquran d'accordul ci dégg nga rabbil alamin jooju d'accordul boobu am keneen koo xamante ne kii moom tey day mel nii suba mu mel na ne mooy daa ne ci diggante bi waaw seytaane ak mbaax na kenn ku ne di ko xëccoo kenn ku ne bëgg koo yóbbu dégg nga ca fa mu féete kon nag loolu mooy li nga xam moom lañ doon indil mbokk yi tey incha allah su ko defee nag jotaay bee di ñëw na ñu fekk pare nañ léegi définitivement ci alhamdulillahi rabbil alamin ak arrahman rahim ñu ñëw nag ci maliki yawmi diin ci ñuy jàng maliki ak ñi jàng maliki ban moo gën a yaakaaru ci ñaar yi ndax maliki moo gën a yaakaaru wala maliki moo gën a yaakaaru ak ñoom ñaar lan mooy seen différence mi ngi noonu ak lu tax mu ne maliki yawmi diin te waxul maliki yawmi dunya wala maliki yawmi qiyama yooyu yëpp insha allah taala ci jotaay yee di ñëw di nga ko gis yow mbokk julli kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa sallam ila liqain axara insha allah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh